maanaam di nekk si tey nit ñi mais tey moom suñ ma toogloo fii si kanamu nit ñi vraiment daf may jaaxal ba fi mu nekk nii sama xel mi sax dafay jaxasoo en tout cas di sant di gërëm bu baax a baax parce que lii ma am dama koy sant yàlla bisu tey bi parce que xëy na nit liggéey na lu ëpp li ma liggéey te yàlla mayu ko chance boobu nit liggéey na at yu ëpp li ma liggéey yàlla tamit mayu ko chance boobu di wax ni tamit madame Diop en tout cas wëlti moom li mu wax duma ci dikkaat effectivement wax na ni thème bi nga choisir thème la boo xam ne dafa yitteel ministère de l'éducation nationale ma koy confirmer di confirmer tamit yow maanaam cër bi nga ma jox dafa bokk tamit ci yitteel ministère de l'éducation nationale ku dégg at yi juróomi at yi yëpp di nga dégg ministre bi di wax ay valeur parce que tànn bi nga ma tànn bi nga ñëwee sama bureau suba teel lan nga ma wax wutuma ci intérêt du ngistal wutuma ci dara mais fàttewuma démb ku dul fàtte démb loolu valeur la gor mooy fàttali ko donc foofu rek mënoon naa fay yem maanaam moom ku gore la avant may dikk ci yeneen ak yeneen bi ma ko waxee tamit toog naa lu yàgg dama muuma parce que dama koy faral di wax ma ne bu ma waree li ma war bu ma defee li ma war a def dara extraordinaire aussi jigéen bu aayee dem togg añ yekk y'a rien d'extraordinaire moom it li ma booleeg moom ba mu ne du fàtte démb wallaahi y'a rien d'extraordinaire parce que fee ma nekkul sama kër nekkul sama néeg moom ma ko tey sama kër peut-être ku ma neexul ma ne la doo fi dugg néeg ba tamit la même chose mais bureau boobu sañu ma faa tere mindeef ne fa bu fa dugg parce que moomu ma ko ma jàpp ni tamit bu ma fa nekkee nit ku dugg sa bureau ba wala sa inspection ba la fa indi mooy soxla te soxla boobu dama jàpp ni bala nga faa jóge soxla boobu war naa saafarawu wala ñu won la yoon bi koy saafara donc loolu y a rien d'extraordinaire dama yor poste boo xam ni poste stratégique la d'accord maam képp ku yor école fii muy bu préscolaire ba sa gën a kawe njiit ba il faut may liggéey ak moom parce que la ñuy soxla le ministère di soxla yooyu yëpp yàlla dafa def ni man maa ko bootu donc si loolu noonu laa xamanteeg moom bi may ñëw inspection mu nekk jigéen boo xam ne tamit ku farlu la ci liggéey parce que tey jii nii bu ñu waxoon école Mame Boubacar Mbacké ndax école bu baax la yéen ñëpp di ngeen ne waaw te da ngeen di am dëgg nag mais bari na école yu bëree bëri yu ñuy wax ni école ba doxalin ba baax na critères ay quelques critères rek la ñu mën a juger mais y a d'autres critères yoo xam ni ñoom xamuñu ko parce que pour évaluer ne école bi mi ngi dox normalement am na critères yu bëree bëri am na fonction yoo xam ne boo ko occupé wul mënuloo koo xam en tout cas may seede ni école Mame Boubacar Mbacké sur le plan administratif maanaam li ko lëkkale ak inspection zéro faute dépassé naa di wax safaan ëllëg bu ma tëddee sama bàmmeel kii Abdou Karim Diouf la tudd sama rakk la du moom moo fay fekk du moom moo may négocier du moom moo may expliquer maa expliquer sama donc dépassé naa wax lu dul am deuxièmement tamit tàmmuma di wax ay propos de circonstance mooy école bi ma xam ni doxul ma ñëw fii pour rafetal naan école ba macha allah loolu tamit doxuma si donc li may wax Aliou Badji mi ngi nii maa ngi moom ñëw bokk bureau xam na lu baax a baax lu may wax
donc muy jigéen boo xam ne tam bu jàmbaar la bu gëm yàlla parce que école bi xawma am na ñoo xam ni bi muy doog di judd ba léegi ñu ngi feem déet mais école bi toll woon nañu ay jamono mu nekkoon ci ay jafe-jafe yoo xam ne nag tegu ko boppam xëy na ci doxalinu système bi moo demee woon noonu ba bu gëmul woon yàlla kon day bàyyi ci foofu nag la ñuy waxtaan nii ngay doxale jàppal ci yàlla ñépp la fi nekkal beneen bi ma ne ko école tamit mooy jaay boppam tey ñii fi indi seen doom parce que ci mbooloo bi ma jeté un coup d'œil gis naa fi ñoo xam ne jàpp naa ni dëkkuñu sax ci commune bii madame Ndoye est là su ma juumul dëkkul boor bii de parce que ñoo nekkoon Croix-Rouge may remercier sama frère monsieur docteur Ndoye gis naa ko fi léegi donc xam naa ni école bi am na ñu bëree bëri ñoo xam bu ñuy jàng ci moyen de locomotion moo leen di indi oto leen di indi wala Jakarta moo leen di indi ce qui veut dire que ni école bi tey bu toxu woon feneen ñooñu dinañ ko fa fekk donc loolu moom vraiment moom de nee na loolu ma ko xelal moom la dul fàtte te loolu nag keneen fii ci biir nii bu ubbi woon école mu nekk soxla man sama accompagnement dama koy accompagner parce que bu ñëwee soxla nag sama accompagnement accompagner wu ma ko bu weer wi deewee su ma demee banque ba fayeeku su ma lekkee lekk naa loo xam ni lewul loolu lu may sóor la may sóor tamit que fee ma nekk àdduna day dox tey ci délégation bi présenté gu ma j'ai fait exprès indi sama doom bu góor mooy sama taaw muy Xaadim Rasul Diouf mu ngi nii toog Xaadim jógal taxaw tey fee ma toog ëllëg mën na faa toog su toogee foo dëkk mën na faal ñu ne mën na faal de monsieur Diouf a nga fa woon loo nekk woon yëpp dañ la koy nettali parce que ñun ay jàngalekat lañu am nañu expérience boobu poste ba ma njëkk a occupé ba ma demee ku dëkk Thiès a fa nekk mais xëy na am na nu mu doon doxale am na ci parents yi koo xam ne bi ma taxawee moom dafa ne ma ku ndroog jàngalekat ndax diw moomu mënatu la def ak moom kooku ne ma ku dëkk Thiès et cetera ça veut dire lam fa nekk woon yooyu yëpp te kooku xam naa ko dañ la koy nettali bu dee lu baax dañ koy wax bu dee lu bon dañ koy wax maa ngi sóor tamit sama liggéey ëllëg Xaadim mën naa toog foofu su ma fa nekkee safaan dañ ko koy nettali mu naqari ko du ci mën dara dañuy wax tamit modèle parce que lettre bi ñu bind dama see gis ñu bind ne modèle man de bu ma nekkee modèle dama koy gërëmee ñu bëree bëri mais rawatina ñaari nit bi ci njëkk mooy sama waajur bu góor man sama modèle la tey de nekku fi de mais xam naa ne bu nekkoon fii tey jii nii xolam dina sori lool parce que tey lu ñu mën di am ginnaaw yàlla moom la maanaam li ko warloo ñun yépp daf koo def dama koy faral di nettali man ba may jàng télé ñaari fan laa ko doon seetaan amoon droit muy talaata ak samedi parce que àllarba daaw ma jàngi dimanche daaw ma jàngi talaata bu ngeen fàttalikoo théâtre moo doon am ci télé yi samedi télé variété bu loolu peese mënatoo ki bu école ubbee tamit jàng par force donc peut-être moment boobu am na lum ñu doon privé mais loolu njariñ la feeñ na tey donc bu ñuy wax tamit man tey kooku moo nekkoon moom mooy njëkk a nekk sama sëriñ parce que mat na ma sëriñ mën naa koo rey donc sama premier modèle kooku la sama waajur démb rek damay waxtaan ak sama rakk bi Abdou Karim amul kenn koo xam ni mën nga wax ni ñun bi ñuy jàng mës nga ñoo jëndal benn bic bu dul sam papa moom mu ne ma bi mu demee université la njëkk a jëndal boppam bic nee na jour boobu dafa kontaan parce que paa bi mosu koo may occasion moom mu jëndal boppam bic donc xoola ku jàng ba dem ba université bic sa waajur moo koy jënd donc kooku moom vraiment dañ koy gën a ñaanal yàlla foofu mu tëdd yàlla gën a yokk yërmande ci moom. deuxième modèle bi buñ koy wax tamit dama nekk ci système éducatif
ma nekkoon jàngalekat li ñuy wax craie en main di jàngale nekk ci classe yi ma jóge fa ñëw ku ñu naan inspecteur Talla Faye moom moo ma indi administration scolaire maanaam ma jóge ci école yi dem biir inspection ba may jàngale xawma ko taxul ma nekk jàngalekat mais fee ma toog bu ma fa toogee ginnaaw yàlla moom moo tax donc ab pacte de confiance moo ma lié ak moom donc su may wax kon maanaam sama base ci administration scolaire Talla Faye la mu nekk chance bu rëy rëy j'ai beaucoup appris avec lui xam naa administration gën na maa xam administration naka lañ koy doxalee xam naa ne administration njaaxaanaay la war a tëddee amul privé amul public man de ci administration scolaire laa nekk dama koy wax j'assume Xaadim mi privé la jànge CI ba CM2 ren mi ngi def 4e école privée la nekk rakkam mi ngi école privée donc kan du man maay def distinction entre public et privé yëpp a yem parce que structure fonctionnement bi moo tax ñu naan public wala privé mais doomu privé amul doomu public amul doomu public amul doomu privé amul donc ci Talla tamit ñu jàng ci l'humilité ay question laa bëgg na kenn ku nekk fii kuy fayeeku bu weer wi deewee banque bala ngaa dugg na nga poser question yii maa ngi dugg banque di fayeeku est-ce que xaalis ba may jël mérité naa ko est-ce que liggéey bi war def naa ko est-ce que war xëy naa heure parce que lu bari tamit loolu dañ koy caaxaane war a xëy heure doo xëy heure te lañ lay fay bis la heure dañ naan lii donc normalement tey jii nii jour boo absenté te tegoo ko ci yoon da ngaa war a jël xaalis boobu delloo ko loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax ngeen baal ma àq nag bu fekkee ni discours bi am na fu mu vexé wasalaam. Merci beaucoup. C'est bon. Voilà, peut-être quelques kàddu yi ma ciy sànni moo di fàttali d'abord solos bis bi xëy na cérémonie bu mel nii bu amee li ñuy njëkk a xalaat mooy fin d'année li ñuy xalaat mooy tàggoo ak élèves yi diggante élèves yi ak jàngalekat yi li ñuy xalaat mooy noppalu tuuti li ñuy xalaat aussi mooy fo bañ a ñëw école nekk suñ kër waaye dafa am ñaar yoo xam ni daf cee am solo wala ñett benn bi mooy récompenser ñi nga xam ni def nañ liggéey bu mucc ayib muy jàngalekat wala muy élève beneen bi mooy won parents yi ak won élèves yi li nga xam ni bokk na lenn ci li nga xam ni jàng nañ ko fi ci ay prestations beneen bi mujj bi aussi mooy am toujours un modèle koo xam ni mooy parrain bi parrain nag buñ koy wax mooy koo xam ni day nekk royukaay ci élèves yi nekk royukaay ci jàngalekat yi fi nekk doon itam koo xam ni mag ñi itam soit day nekk seen royukaay soit day doon koo xam ni ku ñibbi sa kër xoolaat sa bopp di nga man ni man mii war naa man lu gën war naa doon lu gën lii c'est-à-dire qu'un modèle ce n'est pas forcément pour ay xale mais yow mii nekk mag sax mën ngaa toog ne kii am na lu ma gënee donc am na fu ma war a góorgóorlu sur ce plan laay wax tuuti pour wax ni aujourd'hui buñ fi tànnee Mbaye Diouf am na lu tax ñu tànn ko xëy na am na ñoo xam ne développé nañ dans ce sens mais sur le plan du travail liggéey sur le plan yëg-yëg bi mën a am ci nit sur le plan sacrifice bi mën a defal nit ak ni mu mën a sonnee ci askanam le pays de manière générale le système de manière générale ak ci nit de manière générale loolu bu ñu ko gisee dañ naan bu ñuy wut modèle bu ñuy mën a parrainer une cérémonie même si c'est la cérémonie des enfants les plus petits dañuy buñ ko xalaatee kenn du ne juum nañ te may fàttali encore une fois toujours te di ko wax bokk na ci li tax buñ nee enseignant yëpp enseignant lañ waaye buñ nee enseignant bu nekk préscolaire ñu ne éducateur la dafa am loo xam ni moom la war a commencer jëmbat depuis ca début ba ce qui veut dire que donc instant boobu na nga am royukaay boo xam ni wóor na leen ni booy tegee say tànk fi mu teg ay tànkam doo màgg rus te say waajur aussi du màgg ne kii rusloo na ma moo tax en tout cas directrice maa ngi lay féliciter di leen remercier pour cérémonie bi rafet na yanj na di remercier ñëpp pour seen participation
di féliciter Mbaye Diouf di remercier aussi toute l'assistance merci beaucoup maa ngi koy def aussi ci tour inspection tout le inspecteur Arfan Seck parce que dañoo am collègue boo xam ni Moussa Fall yaay ji dafa wàññi ko woon falaa ko bàyyi ma obligé ñëw fii ni ñu comprendre aussi que bu ma fi ñëwee ñëwal naa inspection yëpp ñëwal naa kilifa gi Arfan Seck jërëjëf merci beaucoup. waa ju ne la war a njëkk a jàng ci dundam alxuraan waxi kan la ana yàlla mu kawe mi waa ku jàng alxuraan lan ngay am xaritu kan ngay doon waa ñu kan moo ñu bind kan moo ñu bind kan moo bind waa adduna bi yëpp macha allah jàngale ma sootu naasi ma dégg sootu naasi l'institution maa leen dalal donc man aussi waa Wëlti est là aussi hein vraiment c'est la photo de famille voilà Khatri au nom de la fédération Kajoor Jànqeen muy remettre voilà salaamaaleykum mbooloo mi donc kaddu yi du bëri quoi parce que bis bi ci boppam dafa rëy ci ñun doublement parce que tey dama ñëw au nom de la fédération Kajoor Jànqeen bi nga xam ne man maay PCA bi mais aussi dama ñëw en tant que collègue et ami de Mbaye Diouf lu mel nii buñ ko tuddee Mbaye Diouf je crois que ni ñun ñëpp la ñu honoré comme suñu grand ni mu ko waxee Mbaye Ciss ñun bi ñuy ñëw inspection moom moo ñu dalal ñu nekk fa nekk bu rafet ba yàlla def bu ñu retrouver woo ku ci nekk da ngay bëgg a for sa moroom da ngay kontaan ci li nga nekk ak sa moroom grand bu jami ñun bu jara ñun ñoo nekkandoo woon foofu tey jii nag suñu kilifa la ñu àndal sinon sax fi laa ko fekk mais lépp lu ñuy wax dañ ciy jiital suñu kilifa muy inspecteur Matar Fall parce que yàlla def na ko njiit mais da di njiit goo xamante ni ku oyof la franchement boo ñëwee sax doo gis relation verticale bi am ci diggante moom ak subordonné du ñu mën a tudd nag bañ a tudd nag Wëlti parce que aujourd'hui c'est la seule dame qui nous accompagne donc Badji mi ngi fii Moustapha mi ngi fii ñoom ñëpp ñi ngi fii mais toujours au nom de la fédération Kajoor Jànqeen rek ma di leen xamal ni moom dara yitteelu ko lu dul la protection de l'enfant sous toutes ses formes li ñuy protéger xale yi mooy képp ku ci am doom boo xamante ni day jàng mu nekk ci ay difficultés jafe-jafe pour mën a fay ay scolarité ak yooyu soo ñëwee rapproché wu de la fédération Kajoor Jànqeen dina la dimbali moo xam sa doom ci daara la nekk moo xam ci école formelle bi la nekk protection bi dem na ba ci soo yoree ordonnance boo xamante ni da nga ko war a faje sa doom te sa loxo jotul sa ginnaaw boo ñëwee au niveau de la fédération Kajoor Jànqeen ñun dinañ la jàppale protection bi yemul foofu protection bi dem na ba ci social ngay jib feet yoo xamante ne feetu xale la te sa xale war a bég bokk ca biir feet ba te sa poos matewu ko soo ñëwee au niveau de la fédération Kajoor Jànqeen
ñoom aussi dinañ la dimbali ba xale bi bég maanaam daal pour tout résumer te bañ a téye micro bi lu yàgg képp koo xamante ni da ngaa jóg pour bégal sa doom muy xale mu nekk ci école bi mu ñàkk a nekk ci école bi soo dikkee fédération Kajoor Jànkeen dinañ la jàppale donc di ñaan yàlla école bii nga xamante ni dégg nañ li fi xale yi tari ah madame Tigida moom dama la xaw a fàtte yow moom sama partenaire nga parce que école yi nga xamante ni dama leen a yor yëpp ñuy ay école maternelle communautaire bu ñu àggee fa ñu àgg yow yaa tax donc maa ngi lay féliciter lool yaa Seyda nag du ma sori ci moom xam na man xam naa parce que moom c'est vrai que ni école communautaire la yore mais chaque fois lépp lu mu soxla rek day ñëw ci ñun te ñun comme que loolu moo tax ñu teg ñu fa képp koo xamante ni da ngaa am yitte inspection dañuy ñaan yàlla bala ngaa génn mu faju donc xale yi yàlla na ci yàlla teg loxo parce que xale dafa am benn penseur bu doon wax ni man su ma gisee xale dafa am ñaari sentiment yu may inspiré ñu ni ko yan sentiment mu ni benn bi sentiment de tendresse la benn bi sentiment de respect la ñu ni ko pourquoi sentiment de tendresse mu ni parce que xale dafa vulnérable ñu ni ko pourquoi sentiment de respect mu ni ëllëg du ñu xam lu ñuy doon te yàlla xam na ni ñii taxaw fii nii tey doon xale le futur président de la république sax mën na cee génn. Merci beaucoup, Monseigneur. Maintenant, est-ce que tu peux nous compter jusqu'à 10? Oui, Monsieur. Allez-y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merci beaucoup, Monseigneur. Maintenant, on va essayer de faire un petit dialogue en anglais. Donc, good morning. Good morning, student. Good morning, student. Good morning, teacher. How are you? I'm fine. What's your name? My name is Saluna. Thank you, Sri Salu. Thank you, teacher. Merci beaucoup. Allez.